bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi tedd yi topp seen télévision ma Fatul Bichri noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen nuyu fii ci Mbàkke Kajoor bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttalikoo feeñ jamono Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu ñëw fii ci kër sëriñ Xaadim Mbakke moom sëriñ Sidil Muxtaar di sunu sëriñ di sunu soppe ñëw fekk fi mbokkam yu baax yi sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Cheikh Mamadou Fadal ak sëriñ Fallu moom sëñ Mouhamadul Mahmoud moom sëñ Abdul Xaadir ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay sëñ bi ni ñu ko daan defee at mu jot rek kaddu yi nga xam ne daañu ko baaxee ci Bichri TV biir réew mi ak bitim réew ñëpp di ci jariñu moom lañ bëgg rek nga baaxee ñu ko incha allah ba ñi nga xam ne amoon nañ yéene teew ci bis bi te yàlla dogalu ko fañ nekk nu fekk leen fa jot leen kaddu yi ñu mel ni teewee nañ bis bi bàkki bismillah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi mutafaddil bilfiqhi fi ddin ala man atahu wa xussal masud lahu min xayri min aimati salam wa awfara bidaa wa jaala sawab la yandu sawadul ahsan min ummati wala sam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp Allahi taala wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew yëpp di leen siyaare bu baax di am mbégte ci bis bi nga xam ne mooy bisu Cheikh Mamadou Lamine Bara mu nekk bisu yërmande nekk bisu njëggal kenn ku nekk bàyyi sa yitte ngir taasu ci barke bi nga xamante ni mooy barke Cheikh Mamadou Lamine ci ngërëm li nga xam ni bis bi mu ganee àdduna ci la sëriñ bi wàcce mbërëm yooyu ñu bari yooyu ci jëmmam jooju moo tax mu wàcce leen mu digge ci lu bari nag ba tax na bu bis bi ñëwee fenn fu nekk fu waay nekk rek da nga bàyyi lépp ñëw ngir jëmmi Cheikh Mamadou Lamine waaye lépp loo xam ne nit ñu ngi koy sàkku di ko bëgg rek di ko fas ci bis bi rek bis bi àttal na lépp kon loolu sëriñ bi ñu ngi sant yàlla bu baax di beral cant ak nuyoo sëriñ Moustapha mu sëriñ Alhaaji Bara kenn ku nekk xam taxawaayam ci kër sëriñ Touba taxawaayam ci mbokk yi taxawaayam ci taalibe yi sama jëmm ju xeebu ji màggalu Mbàkke Kajoor gu jot dana yëkkati tànkam yu sell yi ñëw ci tànkam yi xàmmee mu ko tànk Cheikh Sidi Muxtaar tey jamono bu nekk loolu laa koy wax li may yëg moom laa daan li may yëg ci yow moom laa yëg ci sëriñ bi te képp koo xam ne bëgg nga lu baax moom mii ab jataayam bu ko di wuute ndax boo fa toogee lu gàtt-gàtt njariñ nga fay jële xam-xam nga fay jële mu ànd ko nag woyof toy kon sëriñ Moustapha maa ngi ñaan ci sunu borom yàlla guddal soo fan ba li nga yéene lépp nga am ko ci barke sëriñ Bara yàlla na la fi yàlla yàggal di sant rakkam ji sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Alhaaji Bara ak sëriñ Fallu mii moom sëriñ Mudu Abdul Xaadir ñoom ñëpp ndeysaan ñu bàyyi seen itte yëpp ngir seen jëmm yu xeebu yi kon loolu ñu ngi koy seeral àdduna sépp waaye moom mi di ko ci beral ak cant bu baax di ko ci ñaanal bu baax dana yàgg dana wér ndax kenn ku nekk xamoon na diggante sëñ Bara ak sëriñ Fallu ci gën ak àdduna gi ndax bi nga xamante ni sëriñ Soxna Awa Buso ma nga fa sëriñ Soxna Amintaloo nekk fa sëriñ Touba nekk fa ñett jataay yooyu waxi suñu borom ñëw ci sëriñ Touba bi mu ñëwee sëriñ Touba xamal ko ne ko seen ñett jëmm yooyu faw am boo xamante ni dana dem dana ma wuy si sëriñ Touba xamal ko Soxna Awa Buso xamal ko Soxna Amintaloo ne ko ah sëñ bi kat ñun yow da nga am la war a liggéeyal yàlla am la war a liggéeyal mbindeef yow moom mënoo dem bàyyil ma dem
bi mu ko waxee loolu soxna Awa Bousso ni ko ah yow moom mënoo dem ndax yow yaa ngi am doom joo xam ne juróom-ñaari weer la am muy Serigne Bara ci Serigne Fallou dëgër na bàyyil ma dem foofa ñu ngi fay jàngale ñaar ñu bëgg ngërëmal seen borom kër di xëccoo dee te loolu boo ko dee xool amatut kenn ku nekk naan bàyyil ma dem dogal ba wàcc ci soxna Aminta Lo mu dem ci ginnaaw doon ci am lu mu farangul lu mel ni mat wala dara ndox suuf laal ko fa mu far fa wàcc liggéey tëdd fa lu yàgg jamono boobu nag sëriñ bi mi ngi ci ay lawraatam sëñ Bara xool booba at yi bëriwul muy raam di jooy di dem ci soxna Aminta Lo ngir bëgg nàmp weenam fekk wàcc na liggéey diggante boobu sëriñ bi am yëg-yëg ñëw jël sëñ Bara di ko leewu ko ca la ko doon waxee ca xasida Muwaahibu wër ko di wër kees ya naan xat fakk kab la xat basta fat la fa dur walla wa naf jaay daan ni ko lépp loo xamante ni si ay tënk-tënk la woon ci doomu aadama wala lépp loo xamante ni si nit doon na ko sàkk mu të na nga xam ni yow mii njariñ li lépp ñëw na bis ni ki tey loolee nag moo waral bis bii nga xam ni kon soxna Aminta Lo bi mu wàccee liggéey sëñ Bara soxna Awa Bousso la ko jox mu àggaleel ko nàmpam waaye boole ci ab gàtt kon sëñ Fallou ak sëñ Bara mel na ni ñoo bokk ndey ak baay loolee nag moom mooy dox ba léegi nii ba sëñ Fallou gis ngeen sëñ Alhaaji Bara la mat a def ci moom lépp def na ko ci moom mu nekk sëñ Fallou mu mat sëkk nekk Serigne Bara mu mat sëkk loolee nag mooy dox ci diggante ñaari kër yi te tey gis nga xalifa sëñ Alhaaji Bara mooy xalifa sëñ Alhaaji Bara ci kër baayam sëñ Bara tey Cheikh Moustapha ñoom ñaar seen tur yi ñu tudde leen seen waajur seen Cheikh Moudou Moustapha kon da ci am loo xam ne hasard amut kon loolu dañ ci sant yàlla bu baax di ñaan suñu moom te xam ni la fi nekkoon moom jógu fi te mi ngi ci waa kër sëñ Touba yi ku ko sàkkoo na nga ko daan sàkkoo rek da nga am loolu kon sëñ Moustapha ñu ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan yokk sa wërsëg yokk sa kàttan yokk sa man-man ci barke Serigne Bara Mbacké nga ñaanal ñëpp ku fi teew ku nekk nag nga ñaanal ko ndax ñu ci bari ñëpp daanaka ittee àddina moo leen indi waaye la ci ëpp mooy addiye ak njël waaw addiye ak njël ak wér-gi-yaram ak yaakaar te bis bi moom sa bis la waaw bis bi sa bis la ndax sa waajur moom lañ tudde sëñ Bara kon tey yaa fi sëñ Bara yaa fi Serigne Fallou may sàkku ci yow nga ñaara mbooloo mi fi teew yëpp rek kenn ku nekk yàlla la nekk ci sa xol nga mébét ko sunu borom defal la ko te it am nañ ci yow yaakaar bu baax ndax da ngaa dajale ay ngërëm yu bare kon ngërëm yooyee nag sëriñ bi ñu ngi ciy taataan rek nga ñaanal ñu ci baax barke Serigne Fallou. jërëjëf Mbacke barkal tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan amiin amiin amiin